dafa am ñetti nit yu àndoon doon tukki, kenn ki mu ngi tudd Samba, kenn ki Omar, keneen ki Ansu. ñu duggee ci oto bi di dem, ñu demee ba ci yoon bi ñu toll ci digg àll bi, yàlla def seen oto bi paan. oto bi mu paanee chauffeur bi nekk ci oto bi di defar lu yàgg, mais oto bi mujjul baax. ñoom ñeent ñu toog ci àll bi, Omar, Ansu, chauffeur bi ak Samba. ñu toogee ba mu yàgg, Samba ni leen dëkk bi sunu ginnaaw sori na, bi sunu kanam it sori noonu, waaye tey ñoo jéem a dox dem dëkk bi sunu kanam, bu ñu àggee sàkku fa ndimbal. moo waxee loolu chauffeur bi ni ko àll bi sunu kanam day àll bu wóoru di façon rab bu nekk nga fa, te bu ñu bëggee dem ci dëkk bi sunu kanam faaw ñu fanaan ci àll bi, guddi danañu fekk ci àll bi, te àll bi wóorul. lenn rek lañu mën a def mooy toog fii xaar bi fi oto rombee ñu sàkk ci moom ndimbal. moo waxee loolu ñoom ñeent ñu daal di koy dégg. ñu ko déggee ñu toog di xaar ci àll bi. noonu Samba moom da di ko xam ne ku fonk julli la, ku fonk ak diineem la. waxtu julli jotee day dugg ci àll bi julli ak di ñaan, waaye àndanoom yi moom duñu julli. ñu toogee ba mu yàgg ñu dégg benn bruit oto bi ñëw. waxtu woowu nag waxtu tàkkusaan mi, boobu Samba Omar mu ngi ci biir àll bi di julli. bi oto bi agsee taxaw ci seen wet, nag de oto bi mooy ñi kar nit ñi tukki ci àll bi nangu seeni alal. oto bi mu agsee taxaw ci seen wet, am ñu ci wàcc ak i arme daal leen di wër. ñu daal di tiit lool, jàq lool, jàpp leen nangu seeni alal, nangu seeni bagage, dugal leen ci seeni oto yóbbu leen. ginnaaw bi Omar daal di ñëw gis ni mbokk mi yóbbu nañ leen, mu am njàqare lool. yàlla nga mooy sama njàqare li. naka noonu mu toog waxtu timis di bëgg a jot, mu dégg benn bruit oto buy ñëw, daal di taxaw xalaat daal ni oto bi duma ko arrêté ndax mën nañu maa def nañu defoon sama mbokk ya. daal di xalaat ba mu yàgg mu am xalaat lu ko xelam jox. ndeysaan mu daal di jël bagage yi newoon ci oto bi teg ko ci digg tali bi, daal di dugg ci àll bi daal di làqatu. mu làqatoo oto bi agsi taxaw, génne bagage yi. mu gisee ñu wàccee ci oto bi, mu xam ne ñii daal ay nit jàmm rek lan, mu daal di naa génn wax ak ñoom, daal di dem wax ak ñoom. bi mu waxee ak ñoom naka noonu ñooñu daal di koy yóbbaale. gis ngeen ni kon li ñu mën a jàngee ci histoire bi moo di nit ki dafa war a fonk diineem, lépp lu ko diineem sant mu di ko def, lépp lu mu ko tere mu di ko bàyyi. Omar li ko musal ci sàcc yooyu mooy di demoon gi mu demoon doon ko julli ci biir àll bi ak di toog di ñaan, loolu moo ko musal. naka noonu Omar di ko fonk ñaan gi mu saxoo woon di ko ñaan la goog am na solo lool. képp koo xam ne am nga njàqare di ko fasal, di ko saxal, di ko ñaan, yàlla dina la wuññi sa njàqare loolu. ñaan ngam doon ñaan mooy ñaan nga yonent yàlla Musaa alayhi salaam ñaanoon ba ma àndee ko bani Israël ñëw ba ci wetu géej gi baale leen te fekk xam na nekk ci seen ginnaaw di leen rëbb. ñaan nga mu ñaanoon ba yàlla wuññil leen seen njàqare loolu, moom la Omar doon ñaan ba yàlla wuññi ko njàqareem. booku ñaan gi moo di allahumma lakal hamdu wa ilaykal mustaka wa antal mustaa wa alayka tukkalaam wala hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil hasim. mbokk yi loolu moo di ñaan gi. jërë ngeen jëf.